Farba Ngom mel di nekk ci président Macky Sall député. Farba Ngom bu baax Farba Ngom amul lu ñu deful ci mbappat maa ngi moom mooy dégg fu ñuy jaar ci mbappat. ku nekkoon ci làmb. waaw ci làmb ji la nekkoon de. nekk conseil Macky Sall bu gën a gën kay loolu kay. ñoom bëgg léegi naa la jox révélation bu neex a neex. kan la. Farba Ngom moo nekkoon seefu ci mukaayu Eumeu Sène. Farba Ngom waaw Farba. wallaay la sim Farba moo yoroon ci mukaayu Eumeu Sène laaj ko Eumeu Sène. wala nga laaj ko moom Farba moo yoroon ci mukaayu Eumeu Sène. Farba ak Eumeu daan nañ bokk lal moo daan yor ab R12 di ko ci yóbbu dégg nga Farba moomoon R12 bi fu ñu dem Farba yaakaaroon na ne àdduna mooy yëngal biteel bi ba mu fuur mu sotti ko ëmb. barke alxuraan tamit ngi nii ci palais bi di conseiller Macky Sall moo tax suñu xaadim nga mës a bopp rek booy puus di dem. Farba Ngom moo yoroon ci mukaayu Eumeu Sène du ko weddi. Farba Ngom mel waaw. di nekk ci président Macky Sall député. Farba Ngom bu baax Farba Ngom amul lu ñu deful ci mbappat maa ngi moom ñu may dégg amul fu ñuy jaar ci mbappat. Farba Ngom moom taal otoom ñu def ci essence. waaw heure bu jot mu ne jug la làmb rek la xam ne dafa bëgg làmb. mais su ma amul ku ko gën a xam làmb. ci gaa moom Farba Ngom ñoo doon ànd ba bërset. ñoo daa bokk di fanaan ba bërset maa ngi moom. am ay jaar-jaar yu doy waar maag moom jaar-jaar yu doy waar. dama daa ñëw ba këram lu ma fa bëgg a lekk damay ngoon balaa maa dem ba pare ñu teg. ñu lekk jël suñuy affaire teg ba préparé ànd dem mbappat mu mus a dem nag ba arène ñoo dem ànd. ba tey relation mu ngi continuer. waa ay waa lañ xëy nag gise bi mi ngi raar bëreetul ko nu mu bëree woon quoi parce que ku ci nekk rek aussi kilifa waaw te tamit aussi xëy na yàlla taxal na koy nomba tànk ba tamit aussi dañuy am coopération yi mais combat yi ci bëri tam suñu waree gisee rek wala ñu war digg da jël téléphone bu woo su ma kanam itam dinaa ko woo mais maag moom suma début mbappat ba fin ba arène ñoo ànd ñoo doon bokk benn néeg ñoo doon bokk lépp maag moom suma waay la am na solo léegi Mbaye Diouf numéro 1 bu Bawal